weeru koor gi ñëw na ñu bari ñu ngi laaj ay question ñu ngi am na ñu jaaxle waa mooy julli guddi mooy naafile comme jumaa yi ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yombal ñu mën a delluwaat ci jumaa yi mais bu dee mënaguñ ci dem mooy ku nekk war a julli sa kër waa naka la ñuy def ñii ñu ngi stressé wu borom bi subhanahu wa taala dina fay kenn ku nekk koo xamante ni yéeneem sell na te mu daan julli avant lii di xew comme ni mu waree moo xam jàq ja macha allah pour surtout góor ñi jigéen ñi yàlla da lay fay sa yéene innamal amal binniyat kon nañu fexe rek yéene yi mu sell ñu def ko te yàlla rek tax waaye su dee yaa ngi jàng soo mënee alhamdulilah tari li nga mokkal moom moo gën borom bi subhanahu wa taala teguñu lu ñu àttanul yàlla ne fattaqullah mastataatum ragal leen yàlla seen kéem kàttan laa yukallifullahu nafsan illa wusaha yàlla du teguñu loo xamante ni àttanuñ ko nga jàng saari nga mën nga tari ko def sa naafile yow ak sa njaboot alhamdulilah boo ko mënul macha allah nga góorgóorlu jàng waaye mën nga ubbi kaamil bi pour naafile bi mooy ngay jàng incha allah di def sa tarawih jigéen bu dee yow kese la sa kër mën nga naafile boo mokkalee wala boo nga ubbi alxuraan bi mën nga jàng ci kaw di ko dégg wala bu dee ay jigéen kese la jigéen bi di jiite day nekk ci digg bi mën na jàng ci kaw jigéen ñi di dégg donc loolu amul benn problème jigéen ci jàng kaw yi mën na ko jàng ci kaw waaye bu dee am na ay góor yoo xamante ni mu ngoog ñoo xam ne ay maxaarim lañ ñooñu boobaa da ngay wàccee sa baat ñoom ñu bañ ko dégg lu dul nag ñoo xamante ni mu ngoog sëy doxul mënul dox seen diggante comme sa papa wala sa mag ainsi de suite waaw kon daal ma ne nañu góorgóorlu de fexe di ñaan ñu profito ci jamono jooju ñaan lu bari sax surtout ci sujjóoti wane subhaana rabbiyal aala wa bihamdi nga ñaan le maximum et puis góorgóorlu alhamdulilah ñaanal umma bi ñaanal njaboot gi di ñaan borom subhaanahu wa taala mu sàmm ñun ñëpp jéggal ñu suturaal ñu may ñu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim waaye génn ci alhamdulilah rabbil alamin yàlla nangul ñu boole ñu ci ñooñ nga xamante ni aljanna yi ñuy ubbi dañ ciy dugg safara yi ñuy tëj duñ ci dem booleñ ci ñi nga xamante ni ñoom la yàlla borom bi subhaanahu wa taala di tudd ca mooy malawul aala yàlla nañu yàlla boole ci ñoom dugal ñu aljanna may ñu mujj bu rafet ñi gaañu yàlla na yàlla yërëm leen ñi feebar yàlla na yàlla may leen tan ñi feebaru yàlla na yàlla borom subhaanahu wa taala sàmm leen may ñu mujj bu rafet ñun ñëpp leeru bàmmeel dugal ñu aljanna firdaws wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu